kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey am na sonaloon ci li nga xam ni boo bëggee wilaya ak yokk ma xama ci suñu borom subhanahu wa taala alhamdulilah rabbil alamin am solo xam nga ndeysaan man ni ku xëccewul ci àddina ci cëru sëñ bam doo xëcc yàlla jërële dëgg la ku ne bëgg naa nga am cër ci suñu borom subhanahu wa taala te am solo lu am solo ngi nii muy inna ahaynaakal kawsara gis nga limu 114 képp ku bëgg a yokk ci maqaama suñu borom ak wilaya kese xaram jël mbokk mi dañu ci salaamaaleykum mbokk mi allo allo acca ma xarke ne néggandiku ko képp koo xam ne bëgg nga am wilaya yàlla nag mooy maye waaye ku raxas soxal ba mu set ki ñaan jóg ca ngistal jóg ca naw jóg ca rëy jóg ca bu soobee sëñ Tuubaa boo ko jëfandikoo diir bu néew da nga gis loo xam ne ci suñu borom subhaanahu wa taala lay soqi koo di tàbbe si yow insha allah te du nekk ay nelaw ak yi àndoor nii de xaama jël mbokk mi te ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi lay ziar ku baax yàlla na ma ziar allahumma min ku baax ko ñu leen di ziar bu baax noonu ko salika Mor Diagne lañ koy wax Mor wala Modou Mor Diagne acca Mor Diagne waaw sëñ Mor waaw man danaa bëggoon ko ma xool sama mbir rek sëñ Amane Soro bisimilah xoolal sëñ Mor waaw Mor Diagne waaw Mor Diagne ok jërëjëf sëñ Mor Diagne la njëkk leeram mooy li jiitu sa mbir sa tab bi xam mi ngi dox ci wàllu maayu moo nekk ndox sa biddiw itam mi ngi tudd mustari moomee alxames bisub alxames dana génn 7 heures dugg 8 heures génnaat 14 heures ci bëccëg dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi waaye ci tënk rek tey jii itam ci gaaw bi sa biddiw bi nga xam ne moo tudd mustari génnoon na waxtu 8 heures ci suba dugg 9 heures génnaat 15 heures kon jamono bii temb sa biddiw mu ngi ci kaw jaww ji bokk na ci lenn li nga xam ne yaa ngi koy jëflante ak doomu aadama yi te ak war di ci tabbi soo ñaanee borom bi subhanahu wa taala insha allah bi fii ak 16 heures mën na koo faj insha allah rabbi bokk na ci tam ne lu mel ni toogaay bu yàgg maanaam ndig lu métti nii daan na faral di gaar wala nga yeewu suba teel dem sa yaram di diis goo xam ne nag li ëpp la ko def mooy nekkul ne ay liggéey wala leneen nekkul ne liggéey wala leneen waaye cat waaw cat rek la de da ngaa nekk nit koo xam ne nii sa tur dafa siiw àgg foo xam ne ni sa jëmm àggu fa ba par na yow defoo dara muy dara fu nag mën nga faa toog di waxtaan say mbir kon del na ba say mbir bu baax a baax te itam di wut li nga xam ne ni mooy luy dindi cat insha allah rabbi donte nag cat bi moom lu naqari dindi la li tax mu naqari dindi mooy mën nga ñëw fii léegi Moustapha Bassir sangala ba nga seet nga génn rajo bi di dem keneen gis la catu la loolu moo tax ñu ne cat lu naqari dindi la ci doomu aadama waaye nag suñ borom subhanahu wa taala moom bëgg na ko koy ñaan mu koy may ay sant mu ñuy doon xam nga man maa bàyyi defal yàlla maay gone defal yàlla sax laa dugg sax boobu gone defal yàlla bàyyi man du ma paa waaye gone defal yàlla mi dama leen di baaxee lu garaaw a garaaw ci cat ci nax ma son di fàttali numéro bi 88 la 628 19 05 88 628 19 05 maa ngi woon ci inna ahaynaakal kawsara ji baal maa gale ko laata mbokk di tàbbi si bu ko defee ñi bind nañu bind ñi bëgg a jege suñu borom nañu jege suñu borom ndax man am naa yéene ñëpp jege yàlla suñu borom ndax sax réew mi mën a neex kenn bañ a def kenn lu bon kenn bañ a wax kenn lu ñaaw dëgg la ndax boo jegee suñu borom moom doo tal bu dul suñu borom doo tal mbiri jàmbur ndax la la suñu borom cëralee nga gis waaye boo amutub cër moom lu ñu cëree nit rek nga ne ko tegg sa bët léegi inna ahaynaakal kawsara daa bari ay njëriñ yu mu làmboo bi ma leen ci jukkil mooy ku bëgg am maqaama ci suñu borom ak wilaya boo ko dee wird li nga xam ne mooy 114 fois moo xam muy guddi wala muy suba ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam waaye laataloon na nga fexe ba reyanteeg sa bopp ba dindi ayib yi ne sa jëmm lii di ngistal na nga ko moytandiku lii di kiñaan na nga ko dindi lii di rëy lii di naw jëf su dañee ci yow nga saxal lii wirdu ko diir bu néew di nga xam ne li nga dugg nii moo leen di tey moom inna ahaynaakal kawsara mu nekk lu am solo trop ba tey ci inna ahaynaakal kawsara moom tamit ak faatiya bu jaxasoo aaya faatiya boo bind teg ca inna ahaynaakal kawsara nga bind ko daal di koy sangoo ci kat yàlla su borom moom tamit dina yokk wërsëg tey dina faj rab alhamdulilah mbooleem lu ne ci yow yu lay yàqal ngay am xaalis muy naaw ni ngelaw loo yaakaar doo ca jot ku la dig war la ba pare koo jëflanteel mu fayal la safaan sëñ bi bind loolu nga sangoo ko nga xool ci kàttanu yàlla su borom dina yokk wërsëg aussi tamit rab bu mu fekk ci yow dina ko toxal ci kàttanu yàlla su borom subhanahu wa taala kon inna ahaynaakal kawsara mi ngi noonu ak ay njëriñam ak ay solom waxoon naa fi beneen tamit inna ahaynaakal kawsara moom tamit seen amaan na mbokki ñëw ci 88 628 19 05 di fàttali Moustapha waaw jamono bee temb ku koy bind ku ne heure bii nii leer na
waaw waaye bu nee ba 4 heures jot na teg xalimaam suñu demee ba 5 heures jot xanaa mu karmbat denc rek bu waxtu leer jotee mu ñëw bind mu bind waaw léegi insha Allah rabbi soxna jéemàkk maa ngi ko ziar nee na moom buy déglu émission bi may wax ba ñuy woote ñuy woote da leen di mere xam ne dañ ko yàq kilifa gu mag ma muy dégg wax na loolu kii salaamaaleykum asalaamaaleykum. maa ngi lay ziar Lala. alhamdulilah bu baax kooku waaleykum. maaleykum alhamdulilah xanaa bëggoon ko xoolal. joxe tur yi Omar Gueye. Omar waaw. acca Seydina Ousmane xoolal Seydina Omar Dieye waaw. jërëjëf Seydina Omar dina wax na la sa tabbaxa mi ngi dox ci wàllu maayu moo nekk ndox waaw. sa biddiw itam mi ngi tudd mustari moomee li ñuy wax alxames waaye ci tënk rek tey jii ci gaaw bi sa biddiw génnoon na 8 heures dugg 9 heures génn ak 15 heures kon jamono bi tamit sa biddiw mu ngi ci kaw waaw. su duggee nag 16 heures bu nee ba 22 heures jot incha allah bi dina génnaat waaw. Seydina Omar utal am soow nga di ko saraxe Sow. waaw soow waaw. soow incha allah bi ut ko nga di ko saraxe waaw. lan moo waral fonko ñaan tey itam ñaari ñaan yu ñu la jox waaw. sangoo ko dalay gën a nga nekk naan da ngay takk yu mu xamul waaw. gàllaaj goo si yor fi ñu toll boo ko takki diggante bu gàtt nga teg ko teg fële waaw. imaan ak bu dee sangu moom wala naan man nga nekk di ko jëfandikoo ndax ci nga gën a sawar waaw. kon utal saraxu soow nga di ko saraxe incha allah bi dégg nga waaw. baax na incha allah ok. ndax am na leen lu des wala ayca jasaakumulaa ma waxoon ni inna ahsanaakat boo ko adatee mi ngi nekk 364 non safula 3064 3064 boo adatee inna ahsanaakat kawsara ma ñambaas tuuti li laa fi xoresin waxoon naa ko ci doomu guro bu weex loolu wërsëg la bindal li laa fi xoresin ci doomu guro bu weex nga lekk ko Seydina Mansour xaalis rek lay doon barke borom jumaa ji ban bis wala ban jamono amul bis amul waxtu amul heure allahu akbar ndax guro boo ko yéeyee ci xonq lay mujj waaye li laa fi xoresin kii tamit ay mbóot léegi li laa fi moom mi ngi nekk 7533 boo ko arrêté 7533 xanaa maa mën a adat salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum asalaam wa rahmatullah maa ngi lay ziar soxna si maa ngi dellu siyaar mbaam nga jàmm bu baax sant yàlla bu baax alhamdulilah acca bisimilah maa ngi xool yaramu am ak adama ami ah waaw am waaw si dama sonn xoolal ko ami adat bi mi ngi nekk 41 alif benn miim 40 nga boole ko jox 41 tabax bi itam mi ngi nekk neer yu ak leer biddiw bi tey dimanche la moome kon suba insha allah rabbi la moome waaye itam lu jiitu suba moom dana génn balaa suba ndax moom samsu tey jii ci samedi bi ci kanam tuuti 17 heures dana génn lu jiitu loolu tey suba génnoon na waxtu 10 heures ba mu génnee 10 heures dugg na 11 heures su nee ba 17 heures insha allah rabbi dana génn su génnee itam 18 heures lay dugg su duggee buñu demee ba guddi gi sore lool insha allah rabbi dana génnaat muy minuit ñu lay wax ne la biddiw bi saa yu génne lépp lu nekkoon sa it jugal nga di ko dox wala nga di ko ñaan ndax borom bi subhanahu wa taala gën koo mën a jàppandal bu baax jamono bi tembi nag soo mënoon am 3 kilo ndawal nga sarax ko dana baax ci yow soo ko mënut am itam nga am 1 kilo yàpp nga def ko 3 saam nga sarax ko def ko te yàlla rek tax insha allah rabbi soxna ami lu ji soo defee loolu pa itam man ngaa fonk togg di joxe boo ko mënee baax na ci yow togg di joxe moo xam ceebu yàpp la moo xam ay ginaar moo xam ay suppa loolu ci bant dool insha allah rabbi baax na loo mën a togg daal di joxe di ko def te yàlla rek tax dana baax ci yow loolu soxna ami waaw baax na waaw xadi nag ak turam ak saraxam xadi waaw xadi tabixa bi mi ngi dox ci wàllu maayu maayu nag moo nekk ndox moom xadi biddiw bi itam mi ngi moomee li ñuy wax altine altine la moome war a génn 7 heures dugg 8 heures génn 14 heures waaye biddiw bi nga xam ne nii moo tudd xamar tey ci gaaw bi gis nañ ne génnoon na waxtu 13 heures ci bëccëg dugg 14 heures suñu demee itam ba guddi gi sori lool incha allah rabbi wala ngoon gi sori dana génnaat ndax moom xamar gis nañ ne génnoon na 13 heures dugg war a génnaat 20 heures ci guddi su génnee 20 heures nag 21 heures lay dugg génnaat 3 heures du matin ci fajar ñu lay wax ne la biddiw bi itam saa yu génne lépp lu nekkoon sa yitte jugal di ci dox wala di ci wax ndax borom bi subhanahu wa taala gën a mën a jàppandal mbiri bu baax a baax xëy nag wax ko muut lem di ko saraxe lem incha allah bi waaw mu di ko saraxe la lem waaw lem men waaw incha allah bi lu mu ci am rek baax na mu sarax ko dégg nga waaw incha allah bi waaw waaw am yaram yi nag ami yaram bi te xam naa ne feebaru bopp daal dana ko faral di gaar bopp dana ko faral di gaar am na ca loolu nag àndaale la moo ne ci moom am na ca loolu moom àndaale moom si jëm moom sax xam na ko waaye feebaru bopp moom da koy faral di gaar feebaru bopp waaye wàññiwu ko dara su si mënee jokkee ndax nit ki moom lépp loo xam ne ni mu ngi ci moom te dëkku ci moom la gën mooy su ko mënee faj mu faj lu ko
insha allah rabbi ndax àndaale moom boo xamee ay saraxam di ko def moom suñu borom mën na ko dimbali ko bëri bëri ndax boo xoolee njëlbeen nga maa ngi ko wax ne ko muut yàpp di ko saraxe waaw ndax rawaan bi day laaj sarax te moom fonkul sarax waaw rawaan bi day laaj sarax te moom fonkul sarax ko na wut yàpp woo ñu wax ko bu mën ne 2 kilo baax na su ko mënul mu wut 1 kilo def ko 2 xaaj insha allah rabbi te ñaan lu ci ndax borom bi subhanahu wa taala saafara ko ay sama ngoog daal dinay rëcci Seydina Ousmane Sourang bakki ba su ko defee maa ngi woon ci laal li laa fi ba tey mbokk li laa fi ak ay njariñam te damay delluwaat tuuti ginnaaw ndax bari nañu ko soxlawaat bu dee da nga am ak jur ngay bañ ñu jël ko jur gi sàmm ba pare sangewu maanaam ñoŋ daal jur gi duñ ko sàcc waaye jur gi dem du yàq alal jàmbur kenn duñu naan la sama xar mee këpp sama cin na xam loolu xewoon na ay jamono bu baax a baax bëy daan këpp añi jàmbur yi non adduna nag non da ngaan dàqu bay mu ne kay jeg fël ci la mun tuuru ngeen mu këpp bu ko dee njufeen yi jooy nag yéen doo jooy ñu ko mën a muñ dañuy dem ci borom béy wa kalaame ko béy nu muy nay kalaame bay doyee yaa ngi dégg nañ ma baal nag dégg nga ñoo ko def bu fekkee xam naa mbay ma nga toog fu mu toog di ree ma bayaat nga damaa waaru man gën amoon na di loolu xewoon na jamono bu wér a wér ta illa dinaan këpp ci ñu rek ba yéeg xari léegi mu xanaa dañoo nekk mag nekk xaw a kii yeewu tuuti laa xanaa jamono soppi ko Moustapha léegi non xaama ñëw ci ban xaama jël mbokk mi ñëw ndeysaan salaamaaleykum allo mbokk mi kooku daal dina rëcc Seydina Ousmane Sourang mbakki bàlla soo bañee xar yi wala boog jur gi wala boog nag yi wala sax fas yi da ngay dugg ci seen biir ñoom nga jàng li laa fi xore sin 111 téeméer ak fukk ak benn bis boo yoree course wirdu ko ci seen biir lillaahi ba mu jeex tàkk mboolem jurgum fekkoon ci jotaay boobu nga jotaay ak ñoom gàddu sa course wallahi suñ borom dina la ko sàmmal suñ borom dina la ko aaral kenn du la laaxal ak jur ko këpp seen ci loolu moom ku ko wet def ko xool bu dee bëgg nga sëg jur kenn du ko fab defal li ci biir jur gi nga tax ci biir gétt nga def ko xar mu fekk mbaa nag mu mucc nga salaamaaleykum loolu lay ziar ku baax kooku man la am di am di sëñ bi Mbàkke Balla maa ngi lay ziar yaa nga am jàmm baax maa ngi sant bu baax ana yaram met da mo xaw yaram met mo xaw sama fan yi man de sëñ bi moo ma tee def émission tey jii xawma nag loo xamul dama xam yak dañ ci am ci kay da nga ci am tiitange waaw ma kay son fi demel xaw ci tout prince di lay sëñ bi Mbàkke waay waaw yow de sëñ bi jàmbare moo la war dal xam naa mo kay xam naa jàmm xam naa kay xam naa taxawaay bi yéx naa mu tax xam naa mbàkk wala akalaay bu rek akalaay xaw bëri rek ma ne waaw jëlal goro 129 goro waaw goro 129 waaw 129 doomu goro waaw goro bu ne nga jàng ci yàlla tifu waaw benn baatu yàlla tifu waaw benn baat tëfli ko ci waaw soo paree nga bind ci baatu yàlla tifu yàlla ma bind ko waaw groupe bu ne nga bind ci yàlla tifu benn yoon rek waaw insha allah bi ba mu nekk 129 waaw soo boobaa da nga gis na da nga am ñett 129 yàlla tifu waaw nga def ko ci ndox sangoo ko fa amul sobe waaw insha allah rabbi waaw bu loolu soree ma jox la bu gën a kii ba wala ba baax na sëñ bi dem na Seydina Ousmane Sourang soo ko defee ci biir jur gi danañu ñoŋ te dañuy sangewu nit du leen mën a lor te duñ ñëw mukk ni la sama xarmaa këpp sama cin la mukk ci àddina loolu tàggatug suñ borom la moom li laa fi xoole si ci lu wér li laa fi xool si ba tey ñett li laa fi xool si nga bind ko jàmm ko ci ndox di ko raxasee bopp bi métti fa la yem li laa fi moom li ci nekk ci njëriñ bari kon foofu laa ko daal di yemalee su ko defee xaar auditeur auditrice 88 628 19 05 ma doole la ci ilaa moomu waaw ci doxal nit mën na koo bind ba pare ut maxo guy waaw boole ko moom saa yoo xëyee nga ci laal di si wis ci njaay mi insha allah rabbi waaw njarate la njarate gu am solo sax moom li ilaa fi moom ay bagage moo bëri rek ki nga xam ne nii day njaalo te bañ nga mu njaalo bindal li ilaa fi xoreysin nga jël ay yërëm xooj ko ci insha allah rabbi mu sol ko bu soobee borom bi subhanahu wa taala moom léegi tey soxla sedd ci moom ci ñàkk njàll insha allah rabbi kon 88 la 628 19 05 ñu xaar auditeurs yi wala auditrice ci rajo Baol Média FM 97.1 ba tey Seydina Ousmane Sourang waxoon naa fi ni bi jàll la ma indoon laa indiwaat tey rek wutal juróom-ñaari xob yi poftan asafurlaa dama juum 70 yaakaar naa aaya sóoratu Rahman 70 yi teg na tuuti su ma juumul yaakaar naa teg na aaya waaw léegi wutal 70 xobi poftan bu ne nga bind ca benn aaya jàpp sax morso njàmbur soo demee nag ba gis ni aaya des na tuuti tamatul yu mujj yi nga dolli ko benn bu ne nga def ci ñaar ci kaw noonu soo paree nga sangoo ko tuccal xobi saa waay di ko suuroo ci xaalis lay doxul ci lu dul xaalis nag waaw doxul ci kaaraange doxul ci dara ci koppar dong la dox utal juróom-ñaar fukki xobi poftan yoo dagge teg soo ko daggee nga jël suratul rahman di aay bu dee di saaru am solo nag saar bu bari njariñ saar bu yàlla wax lu ne ci biir nag yaa ngi dégg léegi la ca dolli ko mooy aay bu ne nga bind ko ci benn xob poftan waaw
ma jël mbokk bi te ñëw salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi lay ziar ku baax. maa ngi lay delloo ziar. allahumma amiin bisimilah. alhamdulilah dama doon seetlu sama bi Samba Gueye. Samba Gueye. waaw. aja say dama doon xool. ok jërëjëf Massamba Gueye. waaw. Massamba Gueye di la wax na sa tabiha mi ngi dox ci wàllu hawaay moo nekk ngelaw. waaw. sa biddiw itam suxartu la aljuma la moome démb la moome. waaw. da nga gis ne démb nag génnoon na waxtu 7 heures dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi dugg 22 heures ci fajar gi mu génn 4 heures. waaye tey jii ci samedi bi da nga gis ne génnoon na 11 heures ci suba. waaw muy biddiw bi ñuy wax soratu génnoon na 11 heures dugg midi ci kanam tuuti dana génnaat muy bu ñu demee ba 18 heures jot. dana wax na sa biddiw bi saa yu génn lépp lu nekkoon si yitte jugal di ci dox si Massamba lan moo waral comme moo am rek li ci ëppale tasaaroo ci àll bi te doo ci mën dara. xanaa loxo bu bëri rek li ma ngi doon wax loxo bu sedd rek loolu lay waral. waaw da ngay ina an sanaaw bi ñu wax léegi sax wala léegi fi xorosin. waaw mën nga koo bind ñetti yoon. wala ina an sanaaw. bind ina an sanaaw sax bind ina an sanaaw bul bind léegi fi. waaw ina an sanaaw bind ko ñetti yoon nga def ko ci ndox nga raxasoo ko. wala ko ci ndox raxasoo ko. raxasoo ko incha allah rabbi waaw. ina an sanaaw. ina an sanaaw. waaw te wax bi nag. jamono bii temb wutal benn kaamil. waaw nga jox ko kilifa sàkku ci moom ñaan. waaw soo ko mënee bool nag xaalis dana ci baax xaalis bi itam su mënee nekk papier bii moo gën. waaw waaw. soo paree itam ngay wutaat 70 papier. waaw papier mara bi 70. waaw papier bu ne nga jàng ci ayati kursi bu benn yoon. waaw tëjee ko fallaxe ak naasi. waaw sarax ko def ko te yàlla rek a tax incha allah rabbi waaw. waaw waaw. baax na incha allah sëñ Massamba. waaw yàlla ko. jazaakallah xayran. Aïcha jasaakumulaa moom Serigne Massamba moomu bàcci anta ceebo lu Bamba bind. Serigne Massamba ko mas. ndeysaan loolu xam-xam la. dëgg la waaye la ca doon. 88 la 628 19 05. aca 88 628 19 05 la. maa ngi woon fan Seydina Mansour yaa ngi woon ci li laa fi xool si ba tey. waaw léegi man moom yi ma indi yëpp xam naa ne moom dama koy baaxaat gaa ñu jàpp. ndax àddina amul solo. waaye loo gis it ndeysaan nag. day daal di jeex. mbokk. kaaraange gi ngi ni gog. maanaam ci tënk ci gàttal. xam naa naa baam war kii bi sax. ndax gars yi moom. daa am ñoo xam ne def ko penc lañ. waaw te bu ñu amee kaaraange. àdduna tukki. Moustapha li nga waxoon sax ci kii balaa du sori Rahman. waaw ñaata isib la boo demee ci alxuraan boo commencé sabisma. sabisma. ñaata saar la. mi ngi toll si juróom-ñaari isib. sabisma xammeeta xulooye tabaaraka isab boo xat sami rahman. mu nekk juróom-ñaari isib. te taxaw chiffre 7. nga jël 70. muy kun. waaw 70 boo ko wàññi itam chiffre 7 lay taxaw. day ñëw rek. nga jëlaat faftal 70. faftal non li ma jàpp see bari de. Fall man xoolal maanaam naa noppi sax ndax xam naa ni gars dañu jàpp ni fi ne leneen la. yi may wax fi du waxi gone. déedéet. yàlla xam nañ du waxi gone. waxi mag jëmm laay wax. yaa ngi dégg. yooyu nag bëggu moon sax nga def di ko faram-fàcce Fall. non jëru ko walaay jërutoon na faram-fàcce. juróom-ñaar yooyu noonu 7 yooyu noonu. xam jël mbokk mi daa mën dara ci sax. 88 la 628 19 05 su ko defee. moom ngay daal di jël. poftan bu ne nga bind ca benn aaya. soo paree xooj ko sangoo. tuccal xob yi bàyyi ba mu wow nga xutti ko. suuroo bu dee xaas dong ci la dox salaamaaleykum. allo. mbokk mi maa ngi lay ziar. dégguma. waaw. dégguma. Moustapha Diop Touba Guédé. maa ngi sant sëñ Touba bu baax. man dama ko mën njëriñ ñi ngay joxe waaye ñàkk ñaan rek. kañaan bi amoo ci dara. waaw ki ñaan moom daa set man wicc moom. man ki ñaan bokkuñ fu ñu jaar sax. amoo ci dara solo ni jeex la amoo. waaw. ndax dina yooyu ngay joxe yëpp say bu la neexoon toog nit ñi fekk la si dina laaj nga di ci laaj bu xaalis te defoo ko. waaw. waaye nag tey yàlla nga ci am yàlla defal fekk. allahumma amiin. yàlla guddal sa fan yàlla sa wërsëg. amiin. man nag bëggoon na yàlla dafa dogal nag maanaam at yii yëpp yàlla dafa dogal ma si loxo. waaw bëgg naa ne moom ma fexe te ñëw fa bañ toog ba nga defal ma ay kii daal. xamal naa leen de. waaw fii de ku fi ñëw da nga del si moom. Moustapha. Moustapha na ñëw wëte Baol Média FM rek. Baol Média am temps yi foo ko laaj ñu joxañ la ko moom. ñëwal table caabi rek. station yeeg. garam place jagg-jaggaan yi foo ñu rajo Baol Média FM ñun la ma nga ne. soo ñëwee boo yéegee ci ko rek boo laaj seen ndongo des na la ko woon. Seydou Rahman. waaw su ko defee loolu ci wërsëg la dox xaalis. ndax dund gi nag boo mun xaalis du neex nag. am ñoo xam ndeysaan ñàkk xaay yóbbee na lu ne. kon nañu delluwaat ci alxuraan.
nañu dellu ci njàngalam yonente bi nañu dellu ci sunna su ko defee rek xaalis dana am dëgg la gis nga seen amansorom ku wàcc sab ànd boo dem fekk ci borom gis nga ñooñu jullit ñi buñ delluwaatoon ci alxuraan karim sax te dàkk wallahi jafe-jafe bi ñu dund duñ ko dund kenn du fi nekk di banque di ñàkk xaalis bay def nag suuf noonu salaamaaleykum maa ngi lay ziar ku baax ah Moustapha waaw ma ne ma la wax noonu day may nekk marché bi rek toog daal di majaan waaye yàlla wax daal maanaam li koy sant Ndiaye sëñ Moustapha xaw a yëngu tuuti Moustapha ñoo am problème réseau daa mel ni ak yow waaw acca bisimilah da nga tëgg écouteur déedéet waaw xaw naa sant Diouf loolu de moom bisimilah waaw mën na daal dëkk lay daal toog nga di toog bu yàgg ba jóg waaye daanaka rek ñu di kër gi day xaw a sant Ndiaye naa bëgg naa mooy di dox daal loo xam ne dinaa koy mën di jëfandikoo ndeysaan ñetti lixlaas Moustapha ñetti lixlaas képp koo xam ne génnaale nga ko sa kër ti war tari ko tifle ko sa loxo traay sa xar kanam mbégte ngay génnee mbégte ngay tabiola di kër gi ñetti lixlaas ku ko génnee sa bunt kër laax de mbégte rek ngay demee mbégte ngay dellusiwaatee looy wuti saa borom dana na ko yombalal ci carte nuage boobu te ko weddi nag hygiène nga xool waaw loolu moom alxuraan karim jël kéngu la la ca dolli ko mooy seen avance rek ma wax ni buñ delloo fa ñu nekkoon ñun duñ soxlaal kenn dara bay am problème ki dara ñun jullit waaye nag dañoo wàcc suñu ànd moo tax it salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah Moustapha ñu ngi ziar loolu lay ziar ku baax kooku sëñ Modou Ndiaye la sëriñ Modou Ndiaye Martin Ocass sëñ Modou Ndiaye Martin Ocass maa ngi lay ziar dafa coono yi sant bu baax alhamdulilah waaw boobu sëñ Rahman wax ñaar fan nga sangu benn rek doy na waaw sëñ Ousmane bàkk bala ay jaaykat ndaw lañu ak ça ñaata naa ko ñaar yoon ngay bind wis ko si njaay bi inaan salnaaw man ko bind juróom-ñaari yoon waaw boole ko maxu guy maanaam li ilaafi laa la wax li ilaafi bi waaw yaa ko waaw li ilaafi xorosi ilaafi moom ngay bind juróom-ñaari yoon waaw boole ko ak maxu guy waaw maxu guy gi nag soo koy wut bul dindi waar sa takk ndeer maanaam da ngay def déplacement waaw taxawee ci côté ba nga xam ne sa takk ndeer nuwu fa waaw nga wax naam lay ba pare jàng fatiha dindi ko incha allah bu la neexee nga sànni ci tuuti xorom xorom waaw incha allah jërëjëf sëñ Ousmane sëñ Modou fan yi waa marché Ocass dañ doon jàmbat rajo bi ne leerul foofu lu mel waaye loolu moom daf yàq moom alhamdulilah kon alhamdulilah macha allah yokk daan rek alhamdulilah alhamdulilah ak yaa si bu baax a baax alhamdulilah jërëjëf xanaa xamoo jaaykat yi bis ma leen jógalee da du yomb ci ñoom jëndkat dootu yomb dégg nga ma de kon ñëpp a jaay dinaa ñëw ci ñoom spécial jaaykat ndax njarate baal ba mu ñëw ci njarate rek jaaykat oto yeeg ñëpp ngi ci biir xaar boo ñëw ci njarate Ousmane incha allah dem bi lay xëy rek aala ci njarate salaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi lay ziar ku baax sëñ Moustapha Mbacke ba lay sëbure sant bu baax ku baax kooku Basiru Wilane maa ngi lay nuyu di la ziar Basiru wàññi rajo bi tuuti rek maa ngi lay dolli ziar lay sant Cheikh Amadou Basiru waaw damaa déglu seen émission chaque jour ndeysaan waaw sëñ Basiru damaa bëggoon nga xoolal ma sama yi acca tey ji rahma soro bisimilah tey sama kilifa fi nekk Moustapha Basiru bàyyi làq ji acca bisimilah doxalal sëñ Basiru gannaaw la sa tabaxa mi ngi dox ci wàllu maayu moo nekk ndox waaw biddiw bi itam mi ngi tudd muriix moomee talaata la sa biddiw moomee sëñ Basiru de xam naa wàllum jaamu yàlla noo ko gën a fonkee mu gën a baax ci yow de waaw noo ko gën a fonk bëgg nga ko waaye nag fonk maanaam di ko sellal nii incha allah rabbi dana baax ci yow lool jamono bi tembi nag boo mënoo am li ñuy wax diwlin di ko saraxe dana tax say mbir gën a am mucc ay bu baax a baax diwlin sa bit new nag talaata la moom it dana génn 7 heures dugg 8 heures génn 14 heures imaana bu nekkee tey ji ci gaaw ji dañ lay wax ne tey suba génnoon na waxtu 9 heures dugg 10 heures bañ demee itam ba 16 heures jot ci kanam tuuti dana génn su génn nag gaawal jóg lépp lu nekkoon sa yitte nga di ko ñaan wala nga di ko dox ndax borom bi subhanahu wa ta'ala mën ko jàppalal dama lay wax sax jamono bi temb sa biddiw génn na ndax 16 heures jot na kon boo jógee di ci ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mën na laa jàppandal say mbir bu baax a baax seex bi nag da ngay faral di mer waaye nekk ko jàpp mer de soo mer te mer du yàgg nii loolu tam day am ci yow waaw incha allah rabbi sëñ Basiru bu fekkee tam am na leen lu des nga wax ñu yaatal ci bu baax a baax loolu kese la waaw koy jërëjëf acca cant nga leen da koy ñeel moom Cheikh Mamadou Bassir moomu lay ñu xaarandi keneen ba tey ci 88 628 19 05 88 la 6 28 19 05 seen man Mbacke Balla bis bu ma ñëwee ci jaaykat yi su boobaa ñu xam ne jaral moom bu soobee yàlla dafa fekk baax xaaral rek spécial jaaykat rek spécial njarate su ko defee mu nekk lu am solo seen man Mbacke nit day fagaru laataa faju
xam nga naan nit buñ la liggéeyee ni nga koy dindee wutal ko kaaraanga ba kenn du ko ŋoobu daa gën dëgg la yaa ngi dégg ma jël mbokk mi te ñëw salaamaaleykum mbokk mi maam booy wàññi rajo bu baax a baax wàññi rajo wala nga sori ku baax ki maa ngi jégalu allo waaw ku baax wàññi rajo bi bu baax a baax allo mbokk mi allo waaw bisimilah ku baax ki da ngay sori rajo bi comme que egsi nga nag du ma la génne waaye sori rajo bu baax a baax rek allo allo waaw maa ngi dégg aca ma ngoog dañ ci daal di jégalu ndax dafa jig rajo ba mu am ay bang-bang yooyu gën a njuufeen yi def muy bang-bang léegi ni ñu ko waxee noonu demee Seydina Mansour man mbaa dina àggal li ma bëgg a wax ah salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi ñëwaat man la am di waaw sëñ bi Mbacke Balla saa yi nag guro la ak guro bu nekk yàlla tiif la fi jàng waaw daa si dem ba yàlla tiif après waaw soo bindee sa ngoo ko daa koy saraxe waaw waaw baax na bi soo sarax baax na wala ñett yàlla tiif su la neexee rek mën ngaa tàmmal sa bis am di nga xam ne sa bis samedi la tey suba waaw dimanche 7 heures waaw 7 heures ji wala 14 heures waaw heure boo ci def incha allah bi baax na waaw baax na jërëjëf su la neexee rek mën nga ko def ci guddi gi bu guddi gi sori nii bu fekkee doo am jot waaw guddi minuit pile waaw minuit jàpp une heure daal heure boobu fexe ba mat ko ci mu jàng ci yàlla tiifu waaw bind ci yàlla tiif sangoo waaw baax na jàng bind sangoo waaw incha allah bi ay ca ma ngoog jàng bind sangoo ci kat ñaan si borom teg ci saraxe ok léegi comme noonu ma ko waxee rek laa ko daal di baamuwaatee ma jël mbokk mi ci 88 628 19 05 salaamaaleykum allo waaw allo salaamaaleykum wa rahmatulah maaleykum salaam mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm ba alhamdulilah man la Maam Jaara borom Porokhane allo waaw soxna Jaar waaw bisimilah waaw dama bëggoon nga seetal ok Seydina Mansour bisimilah Maam Jaara joxaale ñu sant bi man da ngaa bëgg ku la wax tabian bi rek kan moom man da ngaa bëgg ku la xoolal wala sarax yi nga soxla waaw jërëjëf soxna Jaara di la wax ne la sa tabian mi ngi nekk maayu waaw maayu ne suñ ko waxee moo nekk ndox sa biddiw yi te mi ngi tudd mustari moomee la ñuy wax alxames alxames dana génn 7 heures dugg 8 heures génn 14 heures ci bëccëg dugg 15 heures maa nag bu nekkee tey jii ci samedi bi da ngay gis ne sa biddiw génnoon na waxtu 8 heures ci suba ba mu génne 8 heures itam dugg na génn 15 heures dugg soxna Jaar lu waral loo teg sa loxo mu dëgër te yow waroo teg leen sa loxo mu dëgër waaw misaal mi maanaam fir na ji li la ci jox fir na mooy ba 15 heures jot a duggoo da ngaa bàyyi ba 6 heures jot te 15 heures ji waroo nga ci mën a dugg ñu wax la nga génn ñaan say soxla suñu borom subhanahu wa taala am si jàppandal loolu rek firnde la ci tey ji ci samedi ji sànq nii sa bidéo la dugg waaw ñooy wax nag ba mu duggee ba mu génnee 15 heures dugg 16 heures bu demee ba waxtu guddi jot dana génnaat muy 22 heures kon su génnee gaawal profité nga ñaan say soxla insha allah rabbi dellu wut soow nga di ko saraxe dana baax ci yow soxna Jaara ay ca borom Porokhane daal leer ci mën na ko xaar ndekki nañ ba tey ci 88 628 19 05 mbokk yow mi tawat mu doon tawat di mën wax ci antenne bi duggal nga wax ko ñu wax la koy saafara bu dee ju mën di wax ci antenne bi boo tàbbee ñu mën laa jël antenne leeral la ko ci kat ni yàlla su borom ak mbaaxam dama bëgg ñëpp wér dañoo war a màggale Porokhane salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Moustapha Bassir Ñing maa ngi lay ziar ku baax kooku Cheikh Ousmane Soura sëñ Modou Muridul Haqir Cheikhouna Mbacké ak sëñ bi Mbacké Balla maa ngi lay ziar jërëjëf mbaa yaa ngi ci jàmm jàmm baax alhamdulilah Mbacké Balla jërë ngeen jëf maa ngi rafetlu seen émission bi bu baax jërëjëf Mbacké Balla maa ngi koy déglu alhamdulilah jërëjëf Mbacké jërëjëf Mbacké Balla Mbacké Balla doole ñaane bu baax rek jërëjëf moom Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoulaye Mbacké xam nga lii daa seddu xol def émission kilifa gu toll ni Serigne Cheikhouna Mbacké di la woo ci antenne bi ñëpp yi dégg loolu doy na sëkk sant yàlla wallahi kon li ñuy wax nañu gën a góorgóorlu Seydina Mansour te yàlla mosoo ñu nag ci fot ci micro ci micro allahumma ok mu jël mbokk mi te ñëw salaamaaleykum wa rahmatulah allo mbokk mi allo salaamaaleykum acca kooku daal dina ci naan néegandi ko keneen ba tey ci 88 la 628 19 05 628 88 628 19 05 ma dox daje ak mbokk mi salaamaaleykum waaw su ma ñu lay ziar rek da lay ziar ku baax kooku waaw daal la fa joxe woon de kooku kana resu bay ak ci nga bind ci jidde waaw loolu la bëgg nga leeral ma ko resu bay bi nga bëgg ma leeral ko wala man naa ko wax de waaye damaa xam ne de man am ma problème boobu resu bay bi nag su ma ko waxee képp koo xam ne ak njubalee tax nga bëgg ko def yàlla na la resu bay jafe ci barke Cheikhul Khadim amiin dama koy ñaan ci teel ndax ku ko def Seydina Mansour mucc nga ci kaso
kaso bi yi ngay seen nii mucc nga ci boo doonee ku xaw doy waar nag war a def ko nag moom faal day doy waar moo tax ma ñaan loolu teg naa jël mbokk mi te ñëw salaamaaleykum salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah nga def ay. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah yéen si jàmm. yaa ngi sant bu wér tubaarkàlla. man de dama doon seetlu. ma doon xool tabax bi wala sa mbir bopp. waaw sama mbiru bopp. bisimilah jox ñu tur bi ak sant bi. Dame Seck. Dame Seck. Dame Seck. waaw. Dame wala Sam. Dame. Dame waaw. macha allah jërëjëf Dame Seck di la njëkk a wax ne yow sa tur adat bi mi ngi nekk 44 wala 45 sax la ñuy wax 45 moo nekk sa adat tur sa lim sa tabax itam mi ngi dox ci wàllum naar yi mooy ak leer sa biddiw itam samsu la dimanche la moome incha allah bi suba la war a génn 7h dugg 8h waaye lu jiitu loolu tey ji ci samedi bi ci kanam tuuti 17h sa biddiw dana génn li ñuy wax nag moome carrément dimanche la moome lu jiitu loolu nag dana génn waaye dimanche la moome dimanche 7h lay génn dugg 8h génn 14h. Dame daal dina rëcc 88 la 628 19 05 sëñ Ahmadane Mbacke Ba reçu bi daa am ñaari anam benn bi ci paaka bi nga koy def dem daggee ko benn bi ci reçu bi nga koy daggee nga koy bind saaf ko ba mu baax nga def ko noonu njuufeen yi def maa la wax loolu de waaw kay salaamaaleykum allo aca maam ki ne maa ngi koy nuyu di ko ziar fii ci diwaan Tabdou Thiaby waaye maam Seyna bu moom it Adja Seyna bu ñang moom it maa ngi koy nuyu di ko ziar ak sama maam ja ca dëkk ba waaye caaleen ci ko yaay Mouhamed maami Moustapha Basirou maa ngi lay nuyu di la ziar lu bare bari salaamaaleykum allo waaw maa ngi lay ziar aca kooku tamit daal dina rëcc ci mën nekk di ko keneen ba tey ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mu sëriñ Cheikhouna Sourang ñu ngi lay nuyu foofu ci kër sëriñ Cheikhouna Mbacke mi woote léegi ak soxna Bintu ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare waaw nuyu soxna Bintu moomu waaw nuyu naa ko seet nas man maa ngi woon ci côté Kaaraange yi waaye ba tey dama cee ñëwaat waaye bu may paree naa ñëw ci wëttiini banaas yi su ma jógee ci wëttiini banaas yi ñëw ci wasamaa yi wa taarix ma ñëw ci kii salaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi lay ziar waaw sëñ bi nu ngi lay delloo ziar mbaam nga jàmm bu baax la soxna Mbène Bakar dama leen laaj nga xoolal ma sama yaram maa ngi lay déglu nag damay coupé nga déglu soxna nan allo waxal tur bi dégguñ tur bi de soxna si ba nga génn allo acca daal dina ci na jaar fi mu jaaratoon ci 88 628 19 05 la moo di bu mu jokkoo ku jaar incha allah dara ñu la daal di xoolal say mbir waaye nag da ngay téye antenne bi ndax boo génne ba keneen tabisee dañu ànd ak moom waaw kay loolu moom nañu ko bàyyi xel su ma jógee foofu ñëw ci wasamaay wa taarix yi dinaa ñëw leen ne ci loo xam ni ay jat la moom te moom danaa may jat meen na moom biri fenkee yooyu noonu moom sëñ bi daa doy waar adduna moo métti ndax woor yi bari na adduna jaxasoo na ci lépp waaye sëñ Ahmadou ma ñëwaat ba tey ci xéwal ndax xam naa ne gaañu xaalis lañ gën a bëgg actuellement nii yooyu noonu da ngay bind wëttiini ba naasi saar bu nekk nag ak xalima boppam ak bopp xalimaam wëttiini ba naasi du fukk la de xanaa jàpp moo ko temb waaye day xam naa ne ndax sama njàng sël waaw léegi am na yoo xam ne mën ko xam waaye ñàkk teewlu da ngay bind wëttiini ba naasi waaye benn saar bu ne ak xalima ak boppam nga koy bindee soo paree nga jël xalima yi nga boole ko daal di koy lakk daal di jàmm saafara si daal di koy jël xalima yi nga lakk def ci biir saafara si soo ko defee xanaa si daara yeeku moom man xaw ma sëñ daara xaw ma daal ngay wax naa daal comme ñaa defal yaa ngi dégg soo paree nga boole bopp xalima yi nga lakkoon pëndi xit mi def ci biir saafara si sangoo ko moom it bu fekkee teranga dong teranga rek foofu la fekk baax xam nga man dama bëgg ni ñu am xaalis ndax ñu noppalu bu sëñ bi soxlaa ñu joxe bu suñ keneen soxlaa ñu joxe di mën a dund gu tey moo tax nga jaamu yàlla gu neex waaye bu fekkee da ngaa war a julli xel na ngi dépasse wala nga kabar tusbaar tàkkusaan timis nga war a ñibbi kër gi amagoo añub suba sëñ bi njulli mi du mën sotti moo tax ma bëgg leen a baaxee yi nag bu defee wërsëg yokk saawaan baawaan bindal wëttiini ba naasi waaye saaru alxuraan bu ci nekk ci diggante wëttiini ba naasi boobu ak xalima nga koy bindee benn xalima boppam nga teg te beneen soo paree nga jàmm saafara si lakk xalima yi jël pëndaxim yi def ci biir saafara si sangoo ko ci teraanga la doo xaalis joxewul kar joxewul gudd fan xaalis dong la joxe kese ku bëgg nag mën ngaa def incha allah bi waaw am na ku ñëw daa man dama ko far génn sax moom it aca waaw jamono bii tembe am na ñoo xam ne xamuñ xalima biig lañ xam ak xilim xalima mooy loolu ñuy dagg ba di ko sot mbind mu sew ak mbind mu dijj yi kay am na ñoo xam ne sax dañuy xar bopp xalima bi tuuti xam naa ñooñu moom bindkat yi ñoo koy xam doomu daar yi waaw su ko defee
mën naa jéem daal bopp xalima daal ku bëgg demal ñu bindal ko. waaw soo sa xalima gu baax nga xam ne booy bind maan kii wallaahi asim bind amoon na. léegi ma dox la jeg mbokk mi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi lay ziar. jàmm rek nekk. alhamdulilah. naka yi. ñu ngi sant bu baax mbaa jàmm rek. maa ngi leen ci jàmm baax. alhamdulilah. man la Coro Dieng dama doon maa bëggoon nga xoolal loo xam. Coro ñanga. waaw. ate sëñ bi dafa xoolal Coro. Coro ñang. waaw. Coro mooy dëgg-dëgg tur bi. waaw Coro Dieng. Coro tur la waaw. waaw. jërëjëf soxna Coro Dieng. Coro waaw dina wax na la sa tabbe mi ngi dox ci wàllu mayu moo nekk ndox. sa biddiw itam mustari la tudd moomee alxames la moomee dana génn 7 heures ci suba dugg 8 heures waaye lu jiitu loolu rek tey ci gaaw bi gis nañ ne moom mustari génnoon na 8 heures dugg 9 heures. waaw génn na itam 15 heures dugg war a génnaat 22 heures ci guddi. 22 heures. waaw 20 heures ci guddi. waaw 22. waaw 22 heures 0 lay génn dugg 23 heures 0. nag bu ko génnee dugg 23 heures. waaw bu nee ba waxtu fajar 5 heures dana ko génnaat. waaw bu génnee 5 heures rek dañ lay wax ne la heure yi ñu wax la. waaw heure bu mu ci génn rek gaawal jóg nga ñaan say soxla ndax borom bi subhanahu wa taala mën ko jàppandal. waaw defal la ci lu koy yott lool incha allah rabbi. da ngay ñaan rek mais doo sarxe. su la neexee ñaan su la neexee saraxe maanaam saa yoo amee loo ciy def rek. waaw lu war a sarxe. mën ngaa tànn heure yooyu ngir mu gën a am ak jàppandal. ima bu nekkee ci 14 sarax nag sarax moom nu mu gën a teelee rek bis bu mu doon. waaw nu mu gën a teelee rek ci la gënee. lu loo sarxe rek baax na. sarax moom li gën ci yow. waaw lem baax na ci yow soo baax na ci yow. waaw lem wala soo ñaari boo ci am rek incha allah baax na ci yow. waaw soxna Coro. ok jërëjëf. jazakallah xeyran. ay ca mangoog ñu xaarandi keneen ba tey 88 628 19 05 la 88 628 19 05 salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. maanaam Dame Seck mën naa dugaat. Dame Seck. waaw. ak say demaan doxal ci Dame waaw. waaw sëñ Dame lu desoon. maanaam lu desoon waxoon nañ la tabbi xabe naar yu la. waaw. biddiw bi itam mi ngi tudd Samsu moomi dimanche. waaw. di génn 7 heures ci suba dugg 8 heures. waaw. waaye lu jiitu loolu dañ lay wax ne tey jii ci samedi bi. waaw. moom Samsu génnoon na 10 heures ci suba dugg 11 heures. war a génnaat ci kanam tuuti suñu demee ba 17 heures jot incha allah rabi moom Samsu tën a génn. su génn itam 18 heures lay dugg. ayca Dame daal dina rëcc. ma néegandikoo keneen ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 moo di ba mu jokkoo gi ma jël mbokk mi te ñëw. salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi na nga def. ñu ngi sant bu baax. ñu ngi si jàmm. alhamdulilah. sama crédit bëri dama soxna Awa Sow laa tudd damaa bëggoon nga xoolal ma sama yaram bi. Awa Sow. waaw. man ma bëggoon a jàmm sant rek yow nga am sama kër gi bëriwul. gis nga ko de. maa lay déglu dégg nga. di rafetlu émission bi merci. acca moom Awa Sow moomu le xawaa. xawaa waaw xam naa ne moom. bu keneen ñëwul rek. awa xel dem ci Awa Sow mii uuf ak njabootam di ko nuyu baax di ko siyaara. waa kër ga. awa. man de kër ga yaa Awa Sow dong laa fa nuyu ak Sali moom tey. déet waay. ñu des nuyu ma leen. rappelé rek. déedéet bu ma kenn nuyu. jaara si ñoom baag yaa. boo ko fi nuyoo rek nga jóg ci tur doom bu ko fi kenn nuyu. déet waa ji. moom xanaa dañoo ndékki bàyyi la. xam nga yoon ndékki bàyyi ma xam nga añ bàyyi ma waaye daal. kenn nuyu tey moom. ku dul yaa Awa Sow ak Sali. ak góose. xawaa tabiha maa yu la tadu. waaw di ndox. ate continuer ko laataa ñuy xaar keneen ci 88. 628 19 05 la. bu ko defee acca. awa xam nga li gën a neex sax ci anti bi mooy nit ki bu duggee. mu téye ñu koy wax mu xam ne li ñu koy wax lu wér la. waaye bu génnee toog ñuy wax day mel ne dañuy tàndasu. jox ko tabi xam rek bu ko defee. waaw. di ndox ak saraxam rek mu jàpp moo sa njàmbaram. ok waaw. moom kon mën nañu koo digal ne ko jamono bii thème bi su amee xaal na ko saraxe ko su amee benn doomu xaal wala ñetti doom na ko saraxe su amee itam lu ñu ëpp itam incha allah rabbi baax na te bu fekkee ne waajur wu jigéen mi ngi dund mu seral xolam bu fekkee ne dund itam mu ñaanal ko incha allah rabbi ndeysaan moom soxna Awa Sow moom ate jasaakumullah pël bi ci héliport maa ngi ko nuyu Fatou waaye nuyu naa Dior Touré ak Mbaaco moom it fële ci diwaanu Baye Fall ga soxna Khady Baye Fall maa ngi koy ziar lu bare bari di ko ziar te di ko ñaan a jàmm bu baax a baax fat jenn moom it maa ngi koy ziar xam nga gars yi dañuy bàyyi xel rajo Baol Média FM moo tax tey ci fajar ñi ma woo nan ma saa waay naaw dégguñul maa yow la ñu woo man nen bu ngeen ma dégg de am na ko moo naa ma sa waay moom lu ko dal tey moo ma jaaxal ko damaa yaakaar ne daal day si yittee waaye daal booba de Fall fii laa yeewu tëdd fii daal jóg man laa bi mel ni daal ma ne xaaral man ma jóg walaay góorgóorlu ci jóg léegi maa ngi woon ci xel dem ci Xaadim Jaw mu ndaw nekk moom itam ñu ngi koy nuyu mu ngi ñuy bàyyi xel moom itam wax dëgg yàlla mi ngi rafetlu émission yi bu baax a baax ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare ak soxna May
wala soxna Aya Babu moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara soxna Amini fii ci Mbacke Bawal moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara sëñ Modou ci bàyyi ñaari keroog am na lu ñu la mayoon fii jëlsee googu sëñ Modou waaw acca baa ma jël mbokk mi ci 88 628 19 05 asalaamaaleykum waaw man maa woote woon sànq léegi sarax bi heure boo ko defee baax na tur bi man la ci rajo waaw heure boo ko defee baax na waaw incha allah rabbi waaw kii bi bu génnee nga gaaw ñaar waaw biddiw moom bu génnee moom lépp loo ci doxi waaw saa borom mën na la ko jàppandal incha allah waaw 22 heures déet 21 heures lay génn ba 22 heures wala tey nga wax yow ci rajo bu tey nga wax wala maanaam bis bi moom wala loolu bis bi moom kay 21 heures lay am 22 heures mu dugg 21 heures 22 heures waaw daal di topp guddi gi nag mi ngi sori waaw baax na ci sàkku ma baax cël coro jeeg moomu le yàlla na dem Makka ak jàmm ak salaam waaw bu ko defee maanaam ñuy dugg di yàkkate dañoo musut waaye benn 1000 francs boo ko amoon da ngay jël sa temps wax bañ jàpp ne yaa moom antenne bi est-ce que 1000 francs ëpp sax déedéet wax bañ jàpp ne yaa moom antenne bi ma jël kii te ñëw kon salaamaaleykum allo waaw allo maa lay dégg waaw na nga def maa ngi sant bu baax alhamdulilah yow waaw dama laaj sama yaram sa yaram waaw njow ba nday yaane te tur bi ndey rek nga ci xam waaw mbayta yande mbayta yande waaw sama yaram la ok xoolal mbayta yande mbayta wala ndayt la wax mbayta mbayta yadd mbayta yadd waaw kay soxna mbayta yadd boobu métti de bokk na ci la sonal moom boobu métti bokk na ci la sonal téere boobu bu fekkee ne amal nga ko fonk ko bu fekkee ne amoo ko nga da wuti ko te jamono bii tamit nag soo mënee am ñebbe ak gerte nga jeexase ko saraxe ko te ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala dimbali la ci lenn ci ay gàllankoor yoo xam ne ni yaa ngi koy dund ndax ci loo jógee ba ñu noonu rek nga daal ci la ca des lenn ci ay gàllankoor daal bëri nga ko kon jamono bii tamit soo mënee def li ñu la wax noonu incha allah bi nga saraxe ko dana baax ci yow te nga wul ay ñaan ngir borom bi subhanahu wa ta'ala gën a mën a jàppandal mbiri bu baax a baax gént yi nag ay ca rëcc na Seydina Ousmane Sourang chef de quartier ba ca Touba Baye Fall ga maa ngi ko nuyu xamu tur waaye kuy bàyyi xeer bi la na ma ko maam ki ne wax ginnaaw bi sax jotaat naa ñu ni moom bool mi daal FM rek la déglu bëggoon naa faa jaar sax tooñ ko noonu nuyu ko ni ko sëñ bi daal comme da ñuy bàyyi xel may ñu kër may ñuy terrain fii ñu ñëw dëkk fi nag waaw salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah Safa Mbacke Balla ku baax kooku yaa naa Modou Sall Sall waaw na ngay tey Sall tey moom bari naa la ma ci woote wax dëgg yàlla ma ne bari naa la ma ci woote trop bari nga looy woote waaw lii tey maa ngi Modou maa ngi tuub de am jàmm alhamdulilah maa ngi lay jégal yàlla ñala bala jégal waaw amiin waay jégal ma rek waaw daaw bëgg nga xoolal ma ku ñuy wax mbenn mbay ak Modou ba xam ak sama ak man mbenn ak Modou waaw mbenn nga bëgg a xool ak Modou Seydina Sourang acca bismillah tey sama kilifa fi nekk Moussa del doxal rek doxalal gaaw tuuti ok jërëjëf Modou ak mbenn waaw mbenn masala di la wax ne moom tabe mi ngi dox ci wàllum turabi yo mooy suuf waaw kon dañ leen wax ne mbenn moom muñ kat la waaye rek lu mu nekk muñ kat bul tax nga topp sa mer loolu neex nga wax loolu neex nga def ko waaw mais itam dañuy gis ne cofeel teel naa dox ci seen diggante donte jot nga ci wala jotagoo ci lan cofeel waaw cofeel moom boo amul rek na ma amul ñëpp di dégg jamono bi tembe cofeel dox na ci seen diggante yi ñaar boo si jotee boo si jotee yëpp cofeel dox na ci sëñ del faral di muñ maanaam yow dañuy gis ne da ngay jëflante ni dem ba ci biir nga mer ci léegi seen mbeen mi da ngay jëflante ak moom ngir jot ci wax ji nga xam ne mu ngi dox seen diggante dee ko muñ boo ko muñul rek ngir nga jot ci du yomb incha allah rabbi dinañ ñëwaat nag leeral la ci cadre siifar wax la fan la taxaw ma ne waaw maa ngi ñëwaat léegi ci cadre siifar waaw xoolal la ko wax la fan la taxaw incha allah rabbi waaw maa lay déglu Modou Sall mbeen nu mu sant nga ne sax mbay incha allah waaw ay ca mangoog daal dina am solo ñu néggandi ko keneen ci 88 628 19 05 waa dëkk bi moom xanaa yaakaar man ñaari téléphone laay wuyu saa bas ak bu rajo bi moom dama ko mën a def 88 la 628 19 05 moo gën a yomb de bii de laa sañ a wuyu bala ñu ma dàq salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi lay siyaar ku baax ki sëñ Moussa Mbacke Balla lay sa buré ku baax kooku mbokk mi waaw da ngay daal yëkkati kàddu gu tuuti Assane Ndong Assane maa ngi lay siyaar mbaam nga jàmm bu baax bëgg naa la de barki borom Touba maa la gën a bëgg toppal trop maa ngi nekk daa bëgg naa laa gis nag wallahi ñëwal man boo ñëwee ba ma yàlla gis ma incha allah dinaa ñëw incha allah rabbi waaw léegi daa bëgg seen ma sama kii ak sama tabi sama rawaan Sourang bisimilah Assane Ndong waaw sama rawaan jërëjëf Assane Ndong dala wax ne la sa tabi mi ngi dox ci wàllum neer yi mooy ak leer
waaw biddiw bi itam mi ngi tudd Murix di génn talaata. waaw talaata la moomee. waaw. moo xam da ngay sanc place wala ngay tuxu wala ngay tukki yooyu. damay sanc. da ngay sanc. waaw dama sanc waaw. place bi noppi na jamono bii. ndeysaan Assane tey nga xam ni baax doo nga am solo bëgg gi ma bëgg ci laa lay baaxee loo xam ne boo ko defee ca place ba ci gàtt na yàlla si borom jàmm rek nga am ci ni boy yow fexeel ba dox ba ñëw fi nga xool incha allah rabbi boo bari naa la ko baaxee jant nga xam da nga doog a sanc yow moom bu soob yàlla da nga dabe da nga sanc gars yi naan ku ndigal taxee naaje boo jógee dabe waaye Assane alhamdulilah 88 la 628 19 05 88 628 19 05 c'est normal daa am keroog alxames ku ma wàññi ma dama ko joxoon tegtal mu war a ci àndee direct ni ma moom sant na bu baax ndax wéccet waa ngi dugg man ko yàlla na mujjee doon ay béy nag ay meuf yu bari loolu tam day baax Moustapha artine bi ñi nga xam ne ni gis nañ teranga di dugg itam kon saa yi kon du sotti yii baal noonu rek faaw dangay bañ may génn ñu may karkara ci mbedd yi damaa mën a dox soo mu doole Mbène ak Modou Sall macha allah di ko wax nag sëy bi baax na am na wërsëg am na njaboot baax na am na wërsëg am na njaboot macha allah kon dugg ci incha allah rabbi waaye na nga bàyyi xel leen la ci waxoon ci cadre coow nga muñ coow ndax nga mën ci jot incha allah rabbi Modou Sall ak Mbène atia ma dox daje ak mbokk mi ba tey mbokk salaamaaleykum Mbacke Balla maa ngi lay siyaar nam la bu wér a wér a wér loolu lay siyaar bu wér a wér a wér te di waat ci barke Cheikhoul Khadim ne loolu nga waxoon muy xobi façon loolu waaw wér cee nga la alhamdulilah suba laa ko mujj def ku baax kooku kana sëriñ Ndindi say auditeur u Baol Média la mbaa xob mbaa pof du manqué ci dëkk bi nag dana manqué de ndax man saa bu ma jaaxee def waaye sëñ bi yow de am nga fula sa bopp dafoo de waaw xam naa daal yaa ngi liggéeyal sëñ bi alhamdulilah amiin waay kon daal tey daal kii nga ko kii daal kon barke Cheikh Amadou Bamba def naa ko man kay xam naa la ko nekk ku baax poftan gi rek ma ne la waaw ñetti yoon yoo xam ne lépp dugg ji wér cee nga la te ñetti yoon yëpp ñëw na ñetti yoon yëpp bu ci nekk balaa woo ma gis wuyu ma ku baax waaw mu ñëwee ñu des nag ñu daal di mën a am yéen bul jeexal poftan yooyu nag faa yooyu nag bul jeexal poftan yi mais dama bëgg sëriñ boobu mu xoolal ma sëy ramasran bi ñu laaj jox ko tur yi sëriñ Ndindi Sey sëriñ Ndindi Sey Ndindi Sey waaw sëriñ Ndindi Ndindi Sey waaw sëriñ Ndindi non Ndindi Sey rek defal Ndindi rek waaw Ndindi waaw Ndindi ok jërëjëf Ndindi Sey di la wax ne la sartapin mi ngi dox ci wàllum turabio waaw xam naa ne sëñ Ndindi bu fekkoon da nga dina seetlu bu pare door a wax waaw ci lay gën a neex ndeysaan waaw waaye daal santal rek est-ce que ndax mën naa la wax ne jafe-jafe yi bëri na ci ginnaaw su ma waxee ne day mel ni li nga wax ba pare moo tax alhamdulilah waaye nag santal yàlla bu baax a baax alhamdulilah jamono bii tam moom utal mboq ak dugub waaw nga jaxase ko nga saraxe ko insha allah rabbi ndeysaan alhamdulilah insha allah rabbi ndax borom bi subhanahu wa taala gën a ma matal yéene ji ndax Ndindi waaw xam nga njariñoon sa waaw mboq noo koy def boo ko jëlee moo ci suuf waaw bu ma aw waaw ñaata kiiraay ñaata mbuus la ko si borom di muuree da ngay xoole bay bëgg a dee ko ma ngoog da ngay xolli ba tas nga doog a lakk doog a jëfandikoo waaw wallahi asim jox na la sarax boo xam ne sax boo ko defee nga xam ne lu la wax dëgg la ndeysaan maanaam lépp loo am si borom dana la ko ñoŋalal ci kàttanu yàlla si borom maa la wax loolu te lum ndaw ndaw day gën jëm kanam waaye du yàlla dugg naa mukk ci àdduna maa la ko ci ñambaasal boobu tuuti tuuti bu kenn bu mu tax na ngeen def bokk boole mboq ak dugub de ñu ko moom waaw Ndindi waaw pof dañu nag bàyyi gars yi am yooyu nag pof non bàyyi naa leen waaw mu ñëw leen yooyu nag Ndindi bàyyi naa leen dana ci doon sant dina ci rëbb alhamdulilah waaw waaw jërëjëf waaw waaw di la wax ne biddiw bi àllarba la moomee waaw àllarba dana génn 7 heures ci suba dugg 8 heures waaw génn 14 heures ci bëccëg dugg 15 heures waaw imaana bu nekkee tey ji ci gaaw ji waaw moom utaale dañuy gis ne génnoon na waxtu midi waaw dugg 13 heures bu nee ba 19 heures jot nag incha allah rabbi dana génn waaw kon su génnee gaawal taalal sa loxo sa borom waaw gannaaw ba nga julee timis ba pare waaw nga def sa naafile ñaanal sa borom incha allah rabbi ndax aaju yi gën a mën a faju bu baax a baax Ndindi jërëjëf alhamdulilah leen ñaanal gudd fan ak yokk allahumma amin ñu ma sama sorte boobu bàyyi aas incha allah mu lay dégg incha allah jaajëf jazakallah xayran jasaakumulaa xam nga seen nationance ren man su ma woon poftan sunkar ku fa ñëw da ngay fay poftan 200 laa jaay xob 200 mënoo ko ah mënoo ko ku fa ñëw da ngay fay xob poftan 200 la bu fekkee ci antenne bi ngay toog di joxe secret suñu kër daal na ko waaye xob 200 la mbokk salaamaaleykum 628 19 05 allo maaleykum salaam sëñ bi na nga def maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah naka yitte yi sant sëñ Tuubaa bu baax alhamdulilah alhamdulilah maarikàlla kii de Fallou Faye la seen soppe bu ne Touba marché Bousso bi Cheikh Mamadou Fadal waaw Cheikh Amadou Fadal Faye turu de tarkalla waaye sant bi de moom sant yi neex na de waaye sant ku bëgg ceeb dong nga fa wax sant ku bëgg ceeb rek Fall sant yi Faye neex na rek de Faye ceeb waaw baax na ci rek ma xam ne baax na ci baax na ci de waaw man de kii bi moom a jotoon na raw poftan bi poftan yi daa am ñaari façon waaw ban nga ci wax yow bu ñett bi wala bu 110 yi
waaw bu ñett bi. waaw bu ñett bi moo gën a efficace moom ndax bari mbind moom bëriwul. da ngay dem nga tari Fatiha. waaw daan ne ko naam lay ker gu sedd nag moo ci gën dagg ko ker gu sedd. waaw nga dagg ñetti xoj poftan bu njëkk bi boo bind rek bu la neexee nga maas ko aram nasara. waaw aram nasara nga maas ko tomb ko. bàyyi noonu jël beneen bi bind ko maas ko sadda ko. bàyyi noonu bi des doo ko bind doo ko maas doo ko tomb doo ko maas daal. waaw noonu nga ko bindee waaw nga xooj ko ci ndox mu yóbbu nga sangoo ko weer. weer boo weeree xobi. waaw ci kat ni yàlla su borom wow moo tee nga am xas wow. waaye ki dugg léegi man def naa gis ki dugg léegi moom nee na jël dëkk am na keneen ku defaat loolu. waaw defal nga xool rek kay. waaw dinaa def waaw nga aram nasara ngay bind. benn ñetti xob ngay dagg benn bi nga bind ci aram nasara ba mu jeex. waaw nga tomb ko sadda ko maas ko. waaw bi ci des da nga koy tomb kese sadda ko bàyyi noonu. bi des nag doo tomb doo maas doo sadda doo def dara yax bi noonu ngay bind rek. waaw yax bi nag ngay bind. kese waaw. waaw baax na waaw kii bu gone guy tawlal dafa daan xamoo ci lu kii. gone guy tur ndox. waaw. kay. baxal ko naanaa. fi mooy booy ba jafe. baxal ko naanaa mu di ci naan ñaata at ci lay toll. moom war naa am ay juróom-ñetti at yooyu de xam naa. man war naa am 8 ans. 8 ans waaw. xam naa nag est-ce que loolu du leneen kon. léegi dafa def li dana fi toogaat. non na def naanaa bi. waaw naanaa bi defal kaas suba kaas ngoon. waaw boo ma nee ku la bindal wa samaay wa taarix. waaw nga bind ko benn yoon. waaw boole ko xorom. waaw maanaam balaa sangu mu naan ci ba pare sangu ci. ci kat yaa su borom da koy dindi. balaa sangu mu naan ci sangu. waaw balaa sangu ci wasamaay wa taarix. waaw balaa sangu saafara rek mu dugg mu naan ci daal. waaw ba pare sangoo di des gis nga bu dee raw ko koy def lu rab. waaw ci kat yaa su moom dana ko bàyyi. waaw baax na loolu moom waaw wasamaay wa taarix loolu moom bu la neexee bind ko léegi nga def ko nga xool. waaw baax na ba guddeeg jàmm salaam ba mu yeewu mbaxam. waaw baax xorom rek nga ci def. waaw xorom kese nga ci def waaw mun naan ko mun naan ci doog a sang waaw. waaw mun naan ci doog a sang. incha allah rabbi waaw. waaw baax na jërëjëf waay man lay seen soppi laa dama la ñuy déglu toujours de. ndeysaan Fallou Faye la Touba Mbousso bi. Fallou jaal sant dégg nga sant ñu ngi dégg nga. waaw baax na waaw. jaal sant rek garaawut. jërëjëf waay. xam naa yow moom biski laa jox ak suukar ak mburaake rek nga jaay sant yi. jërëjëf waay. waaw ak mburu. baax na jërëjëf. Fallou ñing Basirou Faye. déedéet mukk ceet na mu la wax ne Fallou ñing Moustapha Basirou ñing waaw kay. xam nga àdduna amul solo. dëgg la xam nga suñu émission bi daa neex. ñun ñoo ngi toog. di waxtaan ak gaañi ku meroon giif jox la xam-xam. nit boo dee wax ak moom da nga koy kii bégloo ba mu bég. xol ba ubbiku. xel ma nekk fa. nga jox ko xam-xam mën ko jàpp. waaye nga ki mer. xol ba day daan kërëj tëju. xel ma day naaw. waaw waaye nag ñi si toog ci kii di kii rek. acca salaamaaleykum. allo mbokk mi. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. la ziar ku baax kooku. yaa am jàmm. sant yàlla ba alhamdulilah. alhamdulilah. nga dafa yitti. sant yàlla baax a baax. yàlla na sant yàgg waay. waaye sama wàllum liggéey laa bëggoon xool. jox ñu tur bi. Man Ndiaye. Man Ndiaye. Man Ndiaye. waaw. waaye jërëjëf Man Ndiaye dala wax na la sa tabbi mi ngi dox ci wàllum leer moo nekk naar yu. biddiw bi itam mi ngi tudd Zamsu moomee dimanche. dimanche dana génn 7 heures waaye lu jiitu dimanche rek tey jii ci gaaw bi moom Zamsu ci kenn tuuti dana génnaat gannaaw ba mu génnee 10 heures ci suba dugg 11 heures 17 heures incha allah rabbi dana génn. su génnee 17 heures nag 18 heures lay dugg su nee ba minuit mu génnaat. su génnee minuit 1 heure lay duggaat. su ko defee nag suba ci dimanche yi la moome kon suba ci dimanche yi dana génn 7 heures dugg 8 heures génnaat 14 heures. génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi. Man Ndiaye. waaw jamono bi tembe de boo amoon genn ginaar gu xonq. nga wut ak paan. def ci ndox tiim ginaar gi jàng ci ayatu kursiw lu jiitu fatiha. maanaam fatiha ngay jàng juróom-ñaari yoon. waaw teg ci ayatu kursiw juróom-ñaari yoon. waaw tëjee ko fàllax ak naasi. tegli ko ci ginaar gi sangu ci. incha allah rabbi jël ginaar googu saraxe ko. incha allah rabbi dana baax ci yow loolu de. Man Ndiaye. waaw lu jiitu loolu tam mën ngaa fonk saraxu biscuit wala mburu ñaar yooyu boo ci am rek di ko saraxe nii. dana baax ci yow lool. laaj ko place bi muy wax côté liggéeyam place bi ubbile wala déet. ma ni côté liggéey bi ngay wax place la wala ci ban façon liggéey la. place la waaw place. mi ngi ubbe. waaw mi ngi tijji waaw. waaw léegi da nga koy def yaasin rek ñetti yaasin ci kilo xorom rek. ñetti yaasin. ci kilo xorom. kilo xorom. ci kàtt ni yàlla su borom amul dendandoo moom. tiim ko fa rek tiim ko fa nga jàng fa ñetti yaasin rek suy ko ci biir. waaw incha allah. incha allah rabbi waaw. jërëjëf ci sàkkum la Seydina Mansour ginnaaw ba ñeenti waxtu bootalee ñeent fukki minute
ak ñeent fële ca Ndiba sama dëkkum maam waaw ku am dëkkum maam nag bu la neexee tudd ko waaye man sax dëkk maam la tudd waaw waaye sa dëkk turandoo wala doomi turandoo Nasru sama turandoo daa bëri dëkk moom xam nga bokkut ak gaañi moom sëñ Moussa Bassirou rek kenn moom kooku xam nga ne bokkut ak ñi waay barki Rasulullah li mu fi def borom gaal li mu dund ci at ni mu néewee ak li mu fi def ci misaal nga xam ne kenn du sëñ Moussa Bassirou waaye nag yàlla fay na ko bam ñu bàyyilee sëñ Moussa Mbacke naawel mii nga xam ne dërëm bi génnul gaal bi te ndeysaan la mu jëmmatoon jebbi na yal na yàlla am sàmm yal na yàlla aar yal na yàlla toppatoo ci barke Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul suñuy wax ci moom sa defee waaw ki may woo 628 19 05 Xaadim Seck maa ngi lay nuyu jële ziar Seck aca allo mbokk mi allo aca kooku Seydina Ahmad rëcc na 45 5 minutes des de 88 ngay 88 5 minutes ngay 88 aca salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi lay ziar maa ngi lay ko mbaa yaa ngi jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah Thierno Fall Thierno waaw Thierno Birahim Ndamal Daaru aca bisimilah jërëjëf sëñ Thierno li la wax na sa tabiha mi ngi dox ci wàllu maayu biddiw bi itam mi ngi tudd mustari moomee alxames bisub alxames dana génn 7 heures ci suba dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi waaye nag moom mustari tey jii ci gaaw bi dañ lay wax ne la génn na waxtu 8 heures dugg 9 heures kon génnaat na 15 heures dugg na 16 heures ci kanam tuuti dina génnaat bu ne ba 22 heures jot bu génne 22 heures nag 23 heures lay dugg génnaat ay fajar 5 heures ci fajar dala wax ne la bu génne lépp loolu xam ne nekk na si te jugal di ci dox wala nga dis ñaan ndax borom bi subhanahu wa taala mën ko jàppandal bu baax a baax sëñ Thierno boo mënoon am nag boisson nga sarax ko lu mu toll rek baax na boisson waaw boisson yu ndaw yi boo ko amee baax na incha allah rabbi boisson boo ko amee ayca Thierno Birahim daal dina rëcc ñu xaarale keneen wala man daal dañu tàggatoo rek 4 minutes xam naa ñoo ko auditeurs yi moom benn bi laay topp rek siif salaamaaleykum wa rahmatulah maaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi lay ziar waaw maa ngi ziar bu baax alhamdulilah respect baax na respect bay donc baax bala ngaa kii bala ngeen tëj resu bay bi waaw jë xam naa resu bay bi ñor na gars yi naa ko indi tey man ak resu bay bi fu ma jëm ak moom ki may woo jéem ak ki may woo maa ngi tudd sax di ko nuyu moom xaa resu bay bi la bëgg moom it danaa mu jëm mbokk yi man fu ma jëm salaamaaleykum waaleykum salaam. ate Seydina Xasan waxal ak moom ku baax na nga def maa ngi sant yàlla bu baax. yàlla na sant yàgg waaye maa bëggoon nga xool ma sama taxaw. jox ñu tur bi Fatou. Fatou Fatou. ok jërëjëf Fatou di la wax na la sa tabiha mi ngi dox ci wàllum naar yu moo nekk ak leer waaw. biddiw bi itam mi ngi tudd mustari moomee alxames waaw. alxames nag dana génn 7 heures dugg 8 heures génn 14 heures ci bëccëg dugg 15 heures waaw. imaa ba nekkee tey ji ci gaaw bi waaw. moom mustari génnoon na ci waxtu 8 heures dugg 9 heures génn 15 heures duggaat 16 heures bu demee ba 22 heures jot nag incha allah rabbi dana génnaat waaw. Fatou Mbacke. lu tax bu ñu la joxee ay càngat moom daanaka mooy loolu daal man kay loolu moo ma jaaxal. dee ko sangoo dégg nga waaw waaw. dee ko sangoo li ñu la joxee dee jëfandikoo waaw. am na ci yoo xam nag saraxaan moo la koy tere day mel ni moom boo si jotee moom jëfandikoo ko sax day nekk problème ci yow ñaare bi dem da ngay denc bu yàgg da ngay dem ba fàtte ko waaye da ngay xool say bagage daal di koy gisaat waaw waaw waaw. loolu itam da lay faral di gaaw lu bëree bëri ndeel fonk saraxu soow dégg nga Cheikh Sow waaw waaw. incha allah bi boo amee mbuus 600 francs baax na boo amee ñetti mbuus baax na su la neexee itam nga wut soow mu bëri waaw waaw. lu sa doole toll rek nga di ko def waaw waaw. incha allah bi ana sëñ bi agsi na wala ak seegul ak seegul de. lu muy xaar moom xëy na yàlla moo ko dogalagul. ñett ñi deltu gannaaw lan moo leen tax deltu gannaaw naa suran comme dër na rek bàyyi ko baax comme wax nga mu dër rek yow bàyyi ko jàppat ak moo tax jàmm jërëjëf en fait du ma dimbalee loolu waaw man xam naa na la arrangé rek utal ay càngat dégg ah. utal ay càngat xoolal dama lay digal ni la soxna Fatou waaw. Fatou 89 la tëddu waaw waaw. waaw waaw 89 noonu la waaw. dégg def nàkk dugub waaw dugub. waaw waaw. ci kat ni yàlla sa borom dégg def nàkk dugub nàkk dugub. incha allah waaw nàkk dugub waaw waaw waaw. baax na jasaakum la waaw Fatou 90 sax 90 waaw da nga caa boole alif waaw kon baax na kon noonu la kon sama sëriñ nee na 90 la kon acca mango nàkk dugub waaw dee ko def waaw sama kii naar yi la naar yi. waaye yaa ngi ca leer ga jàpp sama mosoon jàmm waaw est-ce que biddiw bi nekk lan. biddiw bi day mustari la war a doon mustari. waaw mustari waaw ok. biddiw xéewal sutura teraanga gudd fan macha allah yal na yàlla laf cat allahumma amiin yokk la sàmm laar la c'est demanson tàggatoo bu lu tàqali ko léegi resuba bi noonu laa ko waxee woon resuba bi fij ji di xàgga ci bind daal di koy saaf lekk ko yàlla mën na la muccal ci kaso incha allah waaye nag képp koo xam da nga ko def ngir défendre sa bopp ci mucc ci kaso ba tax ngay tooñ
boo ko defee yàlla nga manqué resu bay ci barke Sëñ Tuubaa su la neexee ci paak nga koy bind paak dem ci dibiteer yi nga ne ko jaay ma resu bay daggal ko sa bopp yaa ngi dégg pare dem jël ko noonu defe ko noonu lekk moom it télé dox moom it ci kat yaa su borom waaye dama fay waxoon nii moom laa tëjee sax bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax a baax waaye loolu day mel ni soo ci duggee mën ne ni yeneen pàcc xoo mbokk nañ la xaar suba tànn si njëriñ waaw non wax nga dëgg tànn sa njëriñ non damaa bëgg am na ñoo xam ne instant bi am nañu benk ñenk am nañu jafe-jafe yu bëgg li leen tëdd jëluñ ko waaw balaa boobu waaw dina am solo léegi boo dee tëdd nga ne bismillahi jant rahmaani weer rahimi doj làqu naa ci mbuusum saamaan daal koy tifli sa loxo ndey joor ngeg noo ko seet nag man suran gis nga buy xëyoon di raafal àdduna bi barki Seexul Xadim foo jaar fan lay bayow alhamdulilah buy xëyoon di raafal jamono ba jant bi fenk na ba muy soyow mucc nga ci gépp raafal maa bëggoon ñu xëy ñoom ndijaay police ak ñoom ndijaay sanam di raafal dëkk nga xool yow moom lu raafal bari ci kat gaay fi lay bayow alhamdulilah muy bismillahi jant rahmaani weer rahimi doj làqu naa ci mbusum samaan tifli ko sa loxo ndi jor ngeg noo ko barki Seexul Xadim buy xëyoon di raafal jamono yow fi lay bayow loolu moom kum neex defal alhamdulilah waaw alhamdulilah loolu moom lu lay war la li nga xam ne nag ay def ko te ñëwatee lañ moom yàlla buñu ko mën yàlla nañu ko fàtte ki nga wax te ñoom koy bu yàlla buñu ko jàpp rek ci barke Sëñ Tuubaa képp koo xam daal lu baaxal suuf yàlla nañu ko jàpp waaye def ko ñëwatee moom yàlla nañu ko fànk allahumma léegi damay ñëw ci benn nu ñu koy waxatee sax loolu tamit boo yeewoo ngay def muy su fekk Ousmane Sourang bu àdduna bépp maasé woon di la rëbb noonu lañ ko mën a waxee wala ñu bëgg laa ruur nga ni nga yeewu sëpp say tànk suuf ni biri fenkee biri yàlla fenkee kakarus rasulaay tey ngeen déglu leen mos a dégg ci Moustapha jamono bii tembe am na ñoo xam ne ni fi ñu toll nii ñu ngi tooñ ñu ngi tooñ te ñu ngi leen di rëbb non wax nga dëgg de yaa tax kon naa ko bàyyi kon waaw non waxuma rëbb gi may wax mooy def ga di ñaaw te fekk ñooy noonu rek waaw waaye rëbb laa ci lépp nekk na ko di yàlla ku la bëgg a ruur moom yàllaa koy ruur boppam waaw boo yeewoo ba sëpp say tànk ci suuf da nga naan biri fenkee biri yàlla fenkee kakarus nga tiflu ko say tànk wallahi la si moom tamit bay jant bay fenk ba muy soo mu ku la rëbb ku la ruur yàllaa ko ruur boppam allahumma amin ku la ruur rek yàlla ruur ko boppam xam nga ruur mooy yàq ginnaaw jàmm waaw xam nga ci moo ci tool noonu lañ ko waxee ku dem nga yàq ginnaaw mais yàlla xam ne ni ku la ruur yàlla dana ko ruur ci bis bi waxal biri fenkee biri yàlla fenkee kakarus rek yow tifli say tànk biri yàlla fenkee kakarus te damay cax te damay kii nu mu tëdd sax. da nga ñëw ci séeréer si. bon man may lu ne nga naam la. léegi tàggatoo mais Moustapha am na ñoo xam ne ay ñi ngay def loo xam ne wax dëgg yàlla neexu leen te bëgg nañ ciy génn. ah yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah nga boole ko ndoxu sam-sam. di ci naan fajar julli. barki borom jumaa ji boo doon def ñaawteef da ngay jékki-jékki ba lépp. baama ko. yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah kese. képp rek daa gàtt de. ak ça bind ko rek jàmm ko ndoxu sam-sam di ko guux. njëkk ki ngay yeew la tàng julli. sëñ bi bu dee ngon dong léegi nga bàyyi ngon par force ngay bàyyi ngon te kenn doon neexal yàlla raxas sab xol bam seen nicc sol ca baax ñoo ngi ci 53 tàggatoo gaaw joxe sa numéro man saa bas garawut mukk ci àdduna joxe sa bas un problème yaay sama kilifa nit ba nekk kilifaam day nungoo gàddu dàll nungoo gàddu satal ak gaal ak saak nit ba nekk kilifa ne te man yaay sama kilifa bisimilah bàyyi làqutee rek mbokk yëglu na ne xanaa ma jëlale ko rek àndandoo ak moom salaamaaleykum waaw ñu jaar doolu lay ziar ku baax ki ñu jaar bu baax la acca bisimilah mbokk mi ah Cheikh maa ngi lay ziar. waaw. Cheikh Tabeha bi mi ngi dox ci wàllu maayu moo nekk ndox. biddiw bi itam mi ngi tudd Mouride di génn talaata. talaata dana génn 7 heures dugg 8 heures génnaat 14 heures. dugg 15 heures bu nee ba guddi 21 heures dana génnaat. emaa nag tey jii ci talaata ji comme waxtu wi dañoo dab dañ leen leeral ne dana génn. ok Seydina Mansour joxe sa numéro rapidement ndax 55 pile mooy suñu heure bi nga xam ne moom lañ jeexal man ñaan sax 50 la ñu ngi 54. acca 77. 861 53 25 77 861 53 25